lay sant bu baax Mambay di sant ñi ci plateau bi gis nga war a wax warula taxaw wax loo xamul ci au niveau des médias bi problème bi déclenché xamuloo exactement tout ce qui s'est passé wax leen ma yéen ñi toog ci taabal bi ñu njëkkee indi redressement wu des médias wax leen ma ku toog ci taabal boobu tax xamul exactement ce qui s'est passé gis nga nit ak rabbikum nit day wax dëgg man wutuma ku ma xeexal soxlawuma kenn ku ma xeexal il faut qu'on soit sérieux Tribune bind na ko léegi wax ngeen ko nu ñu munee am ñun ñu redressé ñu ci même année yooyu nga xam ne presse bi yëpp bénéficié wu na ci amnistie dañu waxante dëgg aide à la presse bu mujj bii nii wax naa leen aide à la presse Sen TV dañ ko jël dugal ko ci compte bi nga xam ne moom lañ tëj pendant combien de temps yéen da ngeen xam nu ñuy def pour fay leen est-ce que xam ngeen ko ndax seen mu yoreel nañ leen benn weeru salaire est-ce que yoreel naa leen ko da ngeen mus a xam nu ñuy def pour fay leen est-ce que kenn ci yéen mus na ko lijjanti Sen TV compte yi tëj nañ ko daanaka fukki weer ak ñeent wax leen ma kenn ci yéen ñooñu ko lijjanti wax leen ma kan lañ ci mus a waxloo pour mu wax ci borom dëj bi day jooy dëjëm soxlawuñu kenn di jooytu wala di yuuxu li ci des nag bu ngeen ko defee seen cër la bu ngeen ko deful seen cër la man des médias man Bougane Gueye aw ma fa litre carburant yéen a fa yor yéen a fa nekk ay salaire yéen a am lu romb seen ay salaire ci seen i mbir ci seen i lijjanti ak seen i dem ak seen i def donc il faut qu'on soit sérieux soyons plus sérieux que ça man wutuma ku ma jooyal wutuma ku ma xeexal borom dëj bi dafa yàgg di jooy dëjëm 23 ans laa ber suma yëfi bopp ba fi may wax ak yow nii musuloo maa dégg ci lenn 1000 milliards la junni ci ay milliards inspecteur des impôts yi ñëw ñeenti weer xaw ma ñetti weer gëstu biir bi gëstu samay comptabilité toog fa pendant ñeenti weer fa ñu mujjee mooy bindal ma këyit ne ma Bougane yoreeloo dërëm impôt yoreeloo ñu dërëm ñun waa impôt këyit baa ngi fi brandir naa ko Sénégal gis nañ ko waaw ku yore 1000 milliards mu jaar ci loxoom junni ci milliards ci juróomi at mu liggéey ci yoreelul 1 franc impôt waaye ndax des médias bu am ñaari milliards ci chiffre d'affaires ci ñetti at xaw ma est-ce que kooku mën na laa yoreel 3 milliards 600 gis nga wax bu dofee nopp yi koy dégg muy nite man xeexloo ma kenn musuma xeexloo kenn yéen ñooñu toog ci taabal ji ku ci nekk am na foo féete ñii ci tarixa ñii ci leneen ak leneen ak leneen il faut qu'on soit plus sérieux que ça. mais une question monsieur Gueye ñu ngi lay ziar. waaw est-ce que comme li ma wax sànq mën nañoo jàpp tey ni c'est pas des médias wala les travailleurs mais c'est plus Bougane Gueye Dany qui est ciblé ndax ñu ngi koy fàttali muy Régidac d'accord Joni bi nga tudd tey Sen TV Zik FM ba ci tribune amoon ay jafe-jafe est-ce que ce n'est finalement c'est pas Bougane qui dérange. Birahim boo fàttalikoo. journal bi ñëw na ci tey. bi ñu defee redressement ñun dañu def demande d'arbitrage. loolu ñu ngi ko def le 21 septembre 2021. astafirullah le 10 septembre 2021 waaw 10 septembre 2021 ba tey décembre 2022 ñaata weer la. waaye tontu sax amuñu ko ci administration fiscale yenn saa yi communiqué li ñuy génn balancé ko ci télé yi wala ci journaux yi. demande d'arbitrage dañ ko def ne leen ñun d'accorduñu ci li ngeen ñuy wax mais non seulement d'accorduñu mais dañ leen yoreelu li ngeen di laaj ma jox la exemple bu ndaw rek koo xam ne mun naa feranku laay wax ci
Sen TV dafa bokk ci li ñuy wax ñoom ñoo ko jël féetale ko li ñu tuddee centre des moyennes entreprises et logé au centre des moyennes entreprises bépp société boo xam ne defuloo 500 millions de chiffre d'affaires waaw ku deful 500 millions de chiffre d'affaires naka nga ko mën a laajee 2 milliards 300 koo xam ne yow ci sa bopp yow yaa ko classé ne CM1 nga bokk maanaam centre des moyennes entreprises fa nga bokk mooy ñi dul def 500 millions de chiffre d'affaires waaw kooku noo ko mën a laajee 2 milliards 300 moo tax ma ne wax bu dofee nopp yi koy dégg muy nite ñi critiquer ñi fi am ligne rédactionnelle bu acerbe bari nañu mais ni ñu leen di dégloo yéen dégloowuñu ko ñooñu la ma Babacar Touré jëm si yàlla ji waxoon ma ne ko doyen yow lu tax chaque fois rek nga bind lettre di mettre en demeure Zik FM ak Sen TV mu ne ma parce que yéen la ñuy déglu ñeneen ñi buñ ko defee garaawul parce que kenn dégluwu leen. c'est aussi simple. donc finalement sama laaj bi. demal léegi nii ci Facebook bi nga xool. fu ngeen nekkee ay 2600 2000 nangam vues ñeneen ñi 112 la ñuy nekk ak 413. dem leen fa. waaw non mais ba léegi ba léegi. non juste Birahim temps bi daf ñuy xoj aussi. waaw non juste une question parce que tontu woo maanaam tontu woo laaj bi mooy li tax ma ne laaj bi non. waaw non ci laaj bi est-ce que je peux dire donc ci laaj bi ah. non dama ne ci laaj bi. ci laaj bi lay ñëw. voilà. dama ne. yemul ci des médias rek. c'est ça wax nga ko jooni mais yooyu ay entreprise la ñu yoo xam ne Sénégalais yi ñoo fay liggéeyee panneau publicitaire yi fàttaliku leen Ablaye Seydi Sow dafa ñëw toog biir Sen TV ma dugg ci biir antenne bi ma ne ko panneau publicitaire yi ngeen di dindi jubluwu leen ci kenn dong ngeen ci jublu mooy Bougane Gueye man maa ëpp panneau publicitaire ci Sénégal tey fexe nañu ba 1200 panneaux yi ñu amoon yëpp dindi nañ ko fu nekk dindi nañ ko rocci ba desewuñu 300 panneaux ñun 300 panneaux ci Sénégal alors que on était la plus grande régie publicitaire au Sénégal avec plus de 1200 panneaux loolu Macky Sall li ma wax démb ca laay dellu si waat man at bi ma juddu ragal juddu ca adduna du moom Macky Sall yuuxu mu may dégg yàlla man dimbali na ma te ba mu may dimbali man xaw ma ko moom donc li muy def ma ko man Sénégalais yi la koy def yéen ñooñu di liggéey la koy def. les Sénégalais jaajëf. voilà ñu koy jaajëfal.